asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal aq di leen baalu aq di ñaan suñ boroom boole ñu jéggal suñ bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi boole ñu defal tawféex ak saadatu daarayni sàmm suñu njaboot sàmmal ñu suñu diine sàmmal ñu suñu ngor xam ngeen ne ñu ci weeru tamxarit te bis bi ñaare muy juróom-ñeenteelu fan bi ci lañuy waajal xewul yu bu jëkk fukkeel gi kon ñu ngi leen di dellu di leen ndokkel ñëpp rek di fàttale ne saraxu at mi nàkk dugub la ku ko mën nag ko génne bari na ci nag ay wuute ci téere yi waaye daal ku mën a boole yëpp it baax na am nañu wax ne soow la waaye ñun ci sukkandikukaay yi nga xam ne moom lañu sukkandikoo nàkk dugub la kon ku ko mën nag ko génne tey nag ñu dikk ak yéen ci gént kurus nag gént ko lu ci ëpp yiw la mbooloo la turu yàlla la ak mbaax la yiw la ku gént ñu jox la kurus bu dee néegub sëy la ñay xamal ne boroom diine la moo xam ku góor ki la moo ko gént moo xam ku jigéen gi ku gént jël kurus wala yor ay kurus di ko séddale loolu sarax boo wara joxe la maanaam kurus yoo wara jënd di ko joxe la ba tey ku gént di for kurus maanaam for kurus ba tey njariñ la mën naa nekk turu yàlla lu baax la aajo ju faju la bu dee ku nekk barsax nga gént mu jox la kurus kooku dala ñaan loo maanaam koo xam ne dafa faatu nga gént mu jox la kurus kooku dala ñaan loo ci moom dafa soxla ko ñaanal xam nga ne kurus jumtukaay la ci ñi jëfandikoo ngir sikar tur yàlla gént yor kurus mu dagg dana tekki ñaar dana tekki mbir muy tasaaroo mën naa nekk mbooloo muy tasaaroo wala mbir yoo xam ne ay tàggaliko mooy am bu dee kuy liggéey tur yàlla nag di liggéey ba ci yàgg gis kurusam dagg tasaaroo loolu ijaaba la ci moom mi sikar tur yàlla wala nekk di ñaan mbir ba gént kurusam dagg ba tey ku gént di sikar tur yàlla bu kurusam taq ci asamaan si am na ñu koy faral di ko gént sikar tur yàlla ba saf kurus far taq ci asamaan si loolu ijaaba la ba tey dara jala it ku gént di nas puso di nas kurus
ko kuy dajale ay mbooloo la ci lu baax, wala kuy dajale ay mbokkam lañ ci lu baax. la kulli xaalin kuy def lu baax la, bëgg nit ñi booloo ci. muy gént di nas kurus. ku gént kurus yu baree bari fi barab dana tekki ndajem diine. mooy gént kurus yu bari, mooy gént gis kurus yu baree bari fi barab ndajem diine lay tekki. ku yore kurus nga gént ñu nangu ko ci yow, loolu ak ñàkk la, luy génn ci yow la, moo xam nit la moo xam alal la. bu dee kuy liggéey tur yàlla, am na lum yàq ca lam doon liggéey wala njuumte, lu rëy rëy na xoolaat boppam bu baax a baax. kon mbokk yi ci tënk daal loolu leen indiloon ci kurus, muy ab takk-takk nag bu ci am solo. di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi